Sabbal Tombu net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. ngir jot yeneen i vidéo te dooleel xët wi bësal fii boo noppee bës fii ginnaaw loolu nga bës fii. seen jotaay baataan ak Serigne Saliou Ndiaye. bërëngal moom la ñuy def nit koo xam ne nii maanaam léegi dañ ko seetaan noonu rek bërëngal ko lu ko neex def kooku dañ ko bërëngal. bërgal ñu def ko bàyyi may mooy bàyyi ma boo xam ne kenn yeewu ko dañ ko bërgal mooy fori ci àll bi kooku dañ ko bërgal. mbërgal kooku aw dem àll la moo tax mbërgal bi mooy dem àllu doomu aadama moo tax sax mbirangaan yi suñuy bërëng dara léeg-léeg ñu koy moytandiku dañuy defe ne aw mbërgal la mooy dem àll yi doomu aadama ndax lu gën a bëri bu yàgg ñi dañ daan dem àll ci ginnaaw kër yi mbirangaan yi nag léegi ñu yanoo ko dara di ko bërëng ba indi ko ci nit ñi ñu defe ne nag booba aw mbërgal la kon mbërgal moom mooy dem àll yi doomu aadama bërgal bërgal di ko def bàyyi may bërgal ñu di ko def nit koo xam ne nii kenn wàññeetu ko kenn di fa wàññe nañ ko ba mujj tàyyi nañ daal léegi nag dañ koy mbërngal ko lu ko ne kon daal mbërngal moom la nit moom bërgal bàyyi may moom ko maanaam nit kuñ bàyyi ci sagoom lu ko neex def mbërngal nañ ko bàyyi ma buñ bàyyi yóbbu ci àll ba bërgal nañ ko mbërngal diw dem àll d'accord. jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye leer na nañ ñu ngi leen di jox di daje ci seen beneen jataay baataan ci sabbal.net.